في الهتاء بالجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار يلوم جسمي يادا بن في الجلوس بلا علم ولا عمل والنفس خرار ما زال للخيريات وهو يكسبه ولسعادتي دابا وهو خرار يلومه وهو في خير. macha allah mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñi ngi fii si Thiès si xabru Mouhamadou Abdoulaye Al Yakhine Al Mahdiyu fas yéene waajal màggal gi mu tombeek incha allah dimanche le 21 septembre 2025 fii si Thiès ginnaaw loolu si la mbokk taalibe yi am seen taxawaay bu rafet fas yéene yeesal barabam bi di barabu Mouhamadou Abdoulaye Al Yakhine Al Mahdiyu fii si Thiès gis nga mbokk taalibe yi si wàllu peinture bi macha allah def ko anam boo xam ni bu mucc ayib la gi fer blanc bi yeesalaat ko ginnaaw bi mu tawee gis nga li wër xabru bi xoolal garab gi macha allah. لا بد بما إلا
macha allah wane na melakaanam saa buy màggal gi jubsee garab gi couleur gi muy wane da ngay xam ni bis bi mooy bisam ñu ngi koy waajal muy garabu mango bi nekk ci xabru bi. waaye sant yàlla soxna Saybata Hamdi di xalifaam génn na saafanteeg mbokk taalibe yi ci buntu kër gi di xool liggéey bi niñ koy taxawee te lépp ci njëlbeen la gis nañu mbokk taalibe yi nekkoon ci biir barab bi di jàng kaaminu alxuraan bi macha allah rafet na lool ci la leen di soñu ni góorgóorlu ci wàllum njàng mi moom soxna Saybata ku bëgg alxuraanu karim la ku fonk daara la ndax saa su ne àjjuma ju jot dina taxawal kaamin fii ci biir barab bi ñu ànd ko mbokk taalibe yi ak magub taalibe yi gis nga liggéey bi li mu rafetee taxawaay bi am na solo gis nga leen ñii liggéey sëriñ bi rek moo leen ñor di ñaanal sunu borom defal leen tawféex ak mucc ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di xawal mbokki taalibe yi màggal Mouhamadou Abdoulaye Al Yakhine bi ñëw na fii ci Thiès lañ koy defee tombeek le 21 septembre incha allah képp koo xam ne ñëw nga fi rek yàlla na sunu borom faj sa aajo waaye soxna Saybata nee na ku fi teg sa tànk sa aajo dina faju ndax moom bis bi mi ngi ko tuddee xaadimu rasul Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul waaye di ko tuddee na ko tamit maam Cheikh Ibrahima Fall te guddi maam Cheikh Fall bi ñu ngi koy def ci samedi bi le 20 sa suba sa ñu def màggal gi le 21 incha allah mu nekk samedi ak dimanche kon nag mbokk taalibe yi ñu ngi nii di yeesal barab bi gars yi ku fi ñëw rek na nga xam ni fii daal mooy Thiès fii mooy barabu Mouhamadou Abdoulaye Al Yakhine Al Mahdiou fii mooy barabu tawféex barabu njariñ kon mbokk taalibe yi waaye Yakhine TV ñoo wane liggéey bi di ko wane saa su ne di ko yaatal ñëpp di ci mën a jot ngeen di abonné liggéey bi di gën a yaatu jërë ngeen jëf